sama jëkkër bëgguma sama jëkkër bëgguma sama jëkkër du responsable xam naa ci loolu bu génnee kër gi ci suba ci guddi gi lay ñibbisi xam naa ci loolu du jënd dundu du ñu jox mukk ñu lekk man ak samay doom xam naa ci loolu man maay def lépp ci kër gi man maay lijjanti xale yi yépp man maay joxe dund gi maay joxe dépense bi xam naa ci loolu sonn naa ci sëy bi sonn naa ci sëy bi est-ce que samay xarit seen sëy yi nii lañu mel xam naa ci loolu te damay tas sama sëy ndax góor yaa ngi ci biti bari te man rek la ñuy topp damay tas sama sëy xam naa ci loolu léegi comprendre naa lépp li ngay wax léegi bàyyi ma wax la léegi jigéen buy sëy nan lay xamee ne góor yaa ngi ci biti di ko topp pour sëy jigéen buy sëy yaa ngi jooy ne sa xaalis yaa koy dépensé ci xale yi yaay jox xale yi ñu lekk yaa leen di defar lépp boo ko defalool xale yi sa xaalis bi pour lan la sa jëkkër fajar lay xëy guddi lay ñibbisi bu xëyul fajar ñibbisi guddi liggéey fu mu koy wuti ndax ci biir néeg bi la ndax di nga gis góor bu bëgg a des ci kër te jabaram du ko may jàmm sa jëkkër bu mu lay takk li ngay def nii est-ce que moom nga defoon avant wax nga lépp li sa jëkkër di la def yow mii est-ce que wax nga li ngay def sa jëkkër jigéen bu bëgg xaalis plus que ay doomam du jigéen bu baax jigéen bu bëgg xaalis plus que jëkkëram du jigéen bu baax jigéen buy sëy di bàyyi góor ñi ñu lay draguer ci biti doo jigéen bu baax jigéenu infidèle nga léegi xoolal luy arranger sa biir kër problème bi yow la du sa jëkkër